ay avertissement ay yooyu moo Yékini xamul loolu. xamul lu mu xam. arbitre soufflé mu def li mu war a def dem ñibbi. loolu la moo Yékini xam. mais préparé nañ ko ci lépp nag. mais est-ce que Ngagne Sène dina la may loolu. waaw baax na su fekkee ne duñu may bu ma mayul loolu lee maanaam ça veut dire que kon moom day ñëw. léegi bu ñëwee ñu daje. waaw bu ñëwul nag. ah bu ñëwul bu ñëwul ma fekk ko fa. bu ñëwee ngeen daje. bu ñëwee ñu daje. ah loolu nga wax de. ba jour ba ak jàmm. gaa yi nga jàkkaarloo di wax de gaa yëpp lay seetaan. dama ni oui. bu fekkee woon ne dama am benn combat. wala ñaari combat nga mën a wax. mais ci 11 combats laa nekk. su may wax xam nañ su fekkente ne damay naxaate xam nañ su fekkente ne damay wax dëgg xam nañ. waaw salaamaaleykum mbokku internetu Légende TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal tey nag ñu ñëw seet si champion bu mag ñuy préparer aussi benn événement bu am solo événement bu rëy muy Mbousnakh production moom moo war a tëgg fële nga xamante ne mooy stade arène nationale mu war fa tëgg combat bu mag combat bi nga xamante ne ñëpp a koy coow combat bu am coow mu nekk combat bi nga xamante ne vraiment ñëpp a koy préparer. mu drapeau bi nag mu tuddee ko kilifa bu mag ci biir Sénégal drapeau boobu nag nekk li nga xamante ne vraiment gannaa aussi yokk combat bi doole waaye aussi itam mu tegal ñaari ndaanaan yi nga xamante ne yaakaar naa kenn dootul natable aussi seen talent ak li ñu def ci làmbu Sénégal muy ki nga xamante ne moom la ñu seet si tey muy Mor Yékini nag yaakaar naa ku ko xam-xamme nga ko aussi fi mu dëkk ñu ngi dund lam muy waa Parcelles Mor Yékini nag war a tase ki nga xamante ne mooy Ngagne Sène mu nekk combat bi nga xamante ne vraiment mooy combat bu am solo tey nag ñu seet si ko fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi ci préparation bi nga xamante ne yaakaar naa mu ngi koy def champion ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu waa Légende TV. di leen wax ni dal leen ak jàmm di nuyu ñëpp di nuyu waa Parcelles waa Mbour. Sénégal gi yëpp maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn ñu ngi lay ziar bu baax a baax. champion nga am combat bu mag combat bu rëy combat bi nga xamante ne yaakaar naa ñëpp a koy coow ñu bëggoon xam rek sa préparation bi ak Mbousnakh production aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo la tëggal combat bi na lan nga ñuy wax ci sa préparation bi. waaw li may njëkkee mooy di gërëm. Ousseynou di ko gërëm bu baax Mbousnakh production te xam ni bi ñu combat jafe moom moo ñëw décroché suñu combat kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko nuyu bu baax di ko jaajëfal di ko ñaanal yàlla def ko promoteur bu mag a mag journée bi réussir ci jàmm ak salaam. champion nooy préparé combat bi. waaw combat bi comme ni ñu daan préparé yeneen combat yi lañ ko préparé muy entraîner ñëw nekk ci li ñu war a nekk préparé ko daal comme ni ko mbër yëpp di préparé te xam ni làmb la comme combat yi ñu daan am ñu ngi ciy préparé bu baax a baax. ñaata séance ngay def ak naka ngay préparé. ñaata séance man daal maa ngi entraîné nekk ak samay coach. nekk Parcelles mbooloo aussi nekk ak sama coach Gombe ñu gën ko xam ci Piment Noir mu yor ma musculation sama coach box mu ngi Lamine di ko gërëm di ko nuyu au passage ak fi nga xamante ne nii fa la sox ko muy centre Parcelles de boxe ñu gën ci xam boole ñu ngi koy nuyu tamit au passage. di nuyu sunu entraîneurs yi Parcelles mbooloo yëpp ci mel ni Neka Abdallah Bato Nguer Cheikh Nguer waaw di jaale tamit aussi sunu coach bi nga xamante ni moo ñu doon préparer physique muy Jean yàlla dogal mu wàññeeku ci benn soog ñu ngi koy ñaanal yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jógee waaw. yan aspect technique ngay entraîner chaque jour pour préparer Ngagne Sène. waaw aspect technique yi mooy li athlète di préparer ak sport de combat ni ñuy préparer rek loolu laay préparer ci côté yëpp
fas yéene jour ba incha allahu rabbi yàlla defal ma ndam. Mbusnaa production ku ko xam aussi xàmmee ko aussi ci lamb yu mag mu tegal la combat bi bëri coow lool ñu bëggoon xam aussi naka ngay gérer aussi coow combat bi ak vraiment gars yi ñu lay woowe fu nekk maanaam journaliste yi parce que ñun ñi ñëpp dañuy profiter de cette occasion pour nekk aussi ñi la njëkk a interview waaye am na ñu bëri ñi nga xamante ne ñu ngi coow ci combat bi te yaakaar naa dinañ ñëw ci yow naka ngay gérer loolu. waaw ni ñuy gérer loolu mooy tey jii man mën naa ni journée dootuma dépassé parce que ku am 11 combats xam journée mënatu ko dépassé kon nag ba pare bëre mbapat teg ci kon am na journée yoo nga xam te ni yaakaar naa ni waruñu mën a dépassé ci cadre média yi nag ak yooyu ñu ubbil nañ ñëpp bunt yi képp koo nga xamante ni ñëw nga rek pour liggéey ci combat bi. ubbil nañ la bunt yi nga ñëw ñu liggéey parce que ñun ñëpp ñoo seq mbir mi. waaw li nga xamante ne moom la fans yi di xaar naka nga koy gérer fans yi li ñuy xaar ci yow. ci làmb ji. waaw li ñuy xaar mooy comme li ñu daan xaar rek man it ma ñëw def li ma daan def rek incha allahu rabi loolu laay ñaan yàlla defal ma ndam lu kawe waaw du sedd guy. mais affronter aussi Ngagne Sène yombul de. affronter Ngagne Sène yombul de. loolu moom pour man moom affronter Ngagne Sène yomb na yombul bala ñu koy xam bu jour ba ba ñu daje ci la ñuy xam ndax affronter ko yomb na wala yombul bu boobaa ci la ñëpp di juger incha allah. est-ce que am nga stratégie bi nga xamante ne adopté nga ko pour mën a daan waa ji. làmb fi ñu ci toll. bu ñu ko amulee yaakaar naa ni bay boo ñu tekki suñu ngemb. mais stratégie boo nga xamante ne nii tey jii du mën a déstabiliser suñu kii nu ko suñu adversaire bu fekkente ne dund nañ ba léegi nii mënuñu am benn stratégie boo nga xamante ne nii war nañ ko mën a tegal suñu adversaire pour mën ko daan buñ ko amulee moom fi mu toll nii moom baye boo ñu bàyyi la am. mais lan nga xalaat ci force ak faiblesse su Ngagne Sène est-ce que yow étudier nga ko wala. waaw loolu bu boobaa dinañ ko découvrir incha allahu rabi bu jour ba dinañ feeñal lépp. di ngeen feeñal lépp. dinaa feeñal lépp incha allahu rabi. mais Ngagne Sène dafa demoon génn dëkk bi dem préparer ji en combat bi mu demee aussi ñu bëri ne nañ bi mu ñëwee dafa indaale doole bu am doole. yow nag nga nekkoon fii nga xamante ni mooy Sénégal nga préparé macha allah aussi ku la gis xam ne aussi préparé nga ñu bëggoon xam rek yow. li mu jële fale est-ce que loolu du def ci yow du la indi ay problème. waaw comme li may wax chaque jour rek kii préparé na fële bitim réew ñëw na mbër mi préparé fii ñaata mbër ñoo fi préparé bitim réew ñëw mbër bi préparé fii daan ko du jeex kon foofu moom pour man bu jarul ñu fay juger xam nga fi ñuy juger mooy lan bu jour ba ku ci nekk wane li nga liggéey ak li nga indi ñu xool waaw. looy wax champion bi à travers la légende TV. comme li ma ko waxoon rek làmb ji moom lu wow koŋ la fi fekk bu soobee yàlla lu wow koŋ la fi fekk. loolu nga wax de. déggoo li ma la wax. lu wow koŋ la fi fekk. combat bi gars yaa ngi koy xaar de amateurs yi ñu ñëpp a ciy waxtaan. déggoo li ma la wax dama ni. lu xeere la fiy fekk lu wow koŋ. macha allah. bu jour ba lay xam kan mooy Mor Yekini waaw bu soobee yàlla. loolu nga wax de champion. loolu man maa la ko wax kay dama ne la bu jour ba la ñuy xam kan mooy Mor Yekini. parce que nit ñi aussi bëgg nañ leen a gën a découvrir parce que aussi boo xoolee combat yi jafe woon nañ. deuxièmement aussi Mbusnaa production ku ko xam aussi genre combat yi la gën a favoriser. yéen aussi yaakaar naa am na lu bëri li nga xamante ne war na leen ci combat bi. est-ce que yéen aussi pare ngeen pour bégal amateurs yi jour ba carrément. léegi ku xam Mor Yekini xam ni Mor Yekini du laajal ñi ma nekkal wala ñi nga xam te ne ñoo ma xam wala ñi yàgg seetaan samay combat ay avertissement ay yooyu Mor Yekini xamul loolu. xamul lu mu xam. arbitre soufflé mu def li mu war a def dem ñibbi. loolu la Mor Yekini xam. mais préparé nañ ko ci lépp nag. mais est-ce que Ngagne Sène dina la may loolu.
wax baax na su fekkee ne duñu may bu ma mayul loolu lee maanaam ça veut dire que kon moom day ñëw léegi bu ñëwee ñu daje. waaw bu ñëwul nag. ah bu ñëwul bu ñëwul ma fekk ko fa. bu ñëwee ngeen daje. bu ñëwee ñu daje. loolu nga wax de. ba jour ba ak jàmm. gaa yi nga jàkkaarloo di wax de gaa yëpp lay seetaan. dama ni. oui. bu fekkee woon ne dama am benn combat. wala ñaari combat nga mën a wax. mais ci 11 combats laa nekk. su may wax xam nañ su fekkente ne damay naxaate xam nañ su fekkente ne damay wax dëgg xam nañ ñu yàgg seetaan Mor Yekini xam nañ bu baax Mor Yekini mooy kan ak xam nañ lim capable lan la waaw ci jouru combat wax ji mën na fi nekk nag bari nii wax ji bari mais bis bu ñu tëjee barrières yi ba samp dinañ gis beneen Mor Yekini bu bokkul ak bi ñu doon dajeel. waaw. combat bi la ban importance la amal ci sa carrière. importance bi mooy làmb ji tey jii nii xam nga ni su ma demee bay bëre Ngagne Sène xam nga ni problème mu combat moo tax. mais kon instant yi weesu naa fii yëpp. mais problème de combat moo tax tey jii nii ma tourné di bëre Ngagne Sène. mais waruma kenn natable wu ko. yaa ngi dégg kenn natable wu ko mais dama ni. problème mu combat moo tax boo xoolee suñu ni ñu ko waxee suñu palmarès nga xamante ne nii palmarès boole wuñu yaa ngi dégg. làmb nag mooy doxee nii jamono biñ toll. ndax boo ci tollee bëreel ndax boo ko weesoo da nga koy bàyyi kon buñ ci tollee dañ ko war a def ba lu ñu yàlla may ñu jël mais Ngagne Sène moom man maa retourné jël ko. waaw pour muy leer. yaa retourné jël ko. waaw. yaa wàcc quoi. man maa wàcc jël ko. mais loolu est-ce que du risque aussi. àdduna lépp risque la. àdduna lépp risque la ndax tey jii ñaata boo jëloon oto tey jii nii yaa ngi dégg dox tuuti nga gis benn soog te pourtant ci oto nga nekk te terewul yaa ngi continuer di jël oto ah kon àdduna lépp risque la. chaque jour nga romb fii daje fekk am moto yu mbëkkante am problème te pourtant yaa ngi jël moto ba léegi kon àdduna lépp risque la waaw. lan la Ngagne Sène lancé comme genre provocation ci bi ngeen mujjee gisante. Ngagne Sène comme li ma ko wax rek gars yi dañ ma wax ni ma yéen ñaar kan moo ciy favori may leen man maay favori. man maay favori. fan nga ko teg. xam nga fan laa ko teg. parce que li ma wane wu ko moo tax ma ne man maay favori. comprendre bu fekkoonte ne dafa def li ma def ci làmb buñ taxawee ni 50-50 wala nangam ak nangam ma d'accord. yaa ngi may dégg. mais jamono bi ñu toll ci palmarès man maay favori te bu jour ba dinaa leen wan ni man maay favori. bu neexee suñu borom loolu la gars yi di comment dire loolu la ñuy xaar si yow de. ma ni bu jour ba la ñuy xam ne man maay favori bu soobee yàlla bu neexee suñu borom bu jour ba la ñuy xam ne man maay favori man. ñu ngi xaar. incha allah ñu ngi xaar. waaw. waaw fan nga placé aussi combat bi ci sa parcours. gis nga lamb moo nekk loo nga xamante ne nii étape boo yéeg étape boo jógee dal ci beneen étape. yaa ngi dégg donte nombre de combat am bariwul mais tey ji suñ palmarès la bokk yàlla dogal na ko ba pare kon lu am solo la ci sunu carrière waaw combat bi combat bu am njariñ la bu am solo ci sunu carrière waaw. yan mooy sa objectif après combat bi sa objectif yi lan la war a doon. sama objectif léegi doon na wax sama objectif dafa jéggi Ngagne Sène. bon. daf ko jéggi. li ma soxla ci kanam la ñuy xam li ma soxla mooy lan. lan nga soxla. du ma ko wax léegi mais ci kanam non. du ma ko wax kuy yot du sëqët. kuy yot du sëqët. loolu am na solo. waa combat bi aussi évolution bi mu am ak Sénégalais aussi actuellement ci làmb ji
Parcelles gis nañ aussi lamb ji mu ngi fiy dund carrément. est-ce que aussi say supporters wala waa Parcelles ñu ngi préparer benn mobilisation pour jàppale la ci lamb ji. combat bi incha allahu rabi bëgg naa mobilisation bi ñuy indi esat ba ñu dalee bëree ba suñ jon yàlla tey jii nii duñ ko mus a yóbbu esat combat bi. parce que ñu bëri aussi ñu ngi lay coow ci dañ naan après à part Modou Lo aussi yow bokk nga ci ñi nga xamante ne ñoo ëpp ay fans yi nga xamante ne mooy Parcelles. waaw comme li ñuy wax rek làmb moo xaw a doy waar mais Parcelles moom wax dëgg fa yàlla nekk na gox boo nga xamante ne nii tey yàlla dogal na tey jii nii fu ñuy tudd làmb dañ ko fay tudd ndax li tax ñu ko fay tudd mooy roi des arènes bi fi la dëkk. yaa ngi dégg. ñu dund ak moom lu bari mu def ci ñun lu bari bokk naa ak moom écrit 10 ans. 10 ans nekk ci ginnaawam kon xam nga ne kooku yàgg nañ man ak moom. waaw yaa ngi dégg. bi may débuté sama carrière ci kanamam laa débuté sama carrière arène. kon xam nga ni kon kooku maa ngi moom yàgg nañ. yaa ngi comprendre Parcelles dañuy dund làmb. làmb moom lu ñuy dund la tey yaakaar naa ne Dakar ba Dakar daj amul ku ciy gën a dund làmb Parcelles. lenn lañ mën a wax ñii ñoo gën a fës ci nangam wala ñii ñoo gën a mën a provoquer ci lii parce que Parcelles moo nekk gox boo nga xamante ne nii mën nañ dugg làmb ba génn jël seen i supporter seen mbër ba ñiib si te coow du am. yaa ngi comprendre nga. moo tax xëy na ñu bari rendre wuñ compte ci yooyu noonu mais Parcelles ñu leen fi gën a dund làmb gisuñu ko. c'est que ñoom dañoo nekk ay sportif xam luy sport. moo tax yu bari problème yu bari duñ ci dugg. dëgg la waaw. mais ñu mën a topp mbër lañ ñu mën a supporter mbër lañ. waaw. ñu bëggoon xam naka nga gisee maanaam lambu Sénégal actuellement parce que am na ay ñu bëri ñi nga xamante ne ay champion lañ mais pour ñu am combat c'est dafa jafe loolu aussi lan lay def ci yow naka nga gisee lamb ji. waaw loolu problème la problème bu rëy la sax mais yaakaar naa président CNG bi nga xamante ne nii moo fi wuti ku fi newoon. di suma xarit di ko nga xamante ne nii xaritu mbër yëpp la sax mën naa ni. dëgg la ñëpp la seqal jàmm. ba muy arbitré boo ñëwee ci làmb li ma lay wax nii daaw rek adré kii terrain gaal gi da ngay ñëw bu fekkee da ngaa gëj sax ci làmb day ñëw wax la règlement yi ni muy demee. bu fekkente ne da leen booy bindu si la lay taxawal expliquer la pour nga bañ a def am problème ci biir làmb ji wala soit ngay bañ a def erreur ci biir làmb ji. dala koy wax expliquer la lépp ni la yow kat gëj nga fi. mais nangam ak nangam lii ni moo fi xew moom Malick Ngom kon kooku yàlla bu dogalee nag mu ñëw ci boppu CNG kon xam na fii metti ndax yàgg na ko dund xam na fii metti kon yaakaar naa ni dina fajal ñëpp seen jaaxare te am nañ yaakaar ci moom ndax liggéeykat la grand bu yaru la ku yëg nit la aussi. foo ko seen tamit bëñam ngay yëkk a seen. kon nag yaakaar nañ ci moom lool mu jàppale mbër yi gën a jàppale mbër yi ndax mi ngi daan jàppale mbër yi mais comme que yàlla moom la fi jiital léegi dina gën a jàppale mbër yi nga xamante ni dañoo toog tey di am problème mu combat mu ñu xool nu ñu utee ay solution yoo nga xamante ne nii. tey même bu dee CNG dina mën di organiser ay làmb yoo nga xamante ni pour mbër yooyu la sax di ñaan état bi pousser leen ci loolu jàppale leen ci ndax mbër yooyu mën a génn mën a suqaliku mën a bokk ci ñi nga xamante ni tey jii ñoo téye làmb. waaw loolu la ñuy xaar ci moom. lan nga ñuy wax ci Mbousnakh production. Mbousnakh production comme li ma wax sànq rek toog nañ 2023 janvier 2023 lañ ko jëbale. yàlla dogal ba janvier 2025 lañ war a bëre. lañ war a bërewaat. kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm
di ko ñaanal yàlla parce que mi ngi def ay jéego yu am solo. jéego yu am solo mooy tey jii nii xool mbër yi nga xamante ni tey jii dañuy gëj a bëre nga ñëw fexe ba décrocher seen combat. loolu rek ñu ngi ko ci féliciter di ko sant di ko gërëm. di ko ñaanal yàlla. mu gën a avancer ci liggéey bi muy def. incha allah. naka ngay boole sa vie personnelle ak sa carrière làmb ji. vie personnelle. ak carrière bi waaw. carrière làmb. waaw niñ koy boolee mooy. yàgg nañ ci. tey jii nekkatuñ ci gan. xam nañ vie professionnelle bi. ak personnelle bi. tey jii ñun xam nañ ko. am na luñ ci jot a xam bokk bu fekkee xamuñu lépp. am na luñ ci jot a xam. kon ñu ngi koy séparer bu baax te mu ngi équilibré tamit aussi. mi ngi équilibré. ndax ñu ngi dund suñu dund mais terewul ñu ngi dund suñu sport. heure entraînement bu jotee ñu ngi entraîné. ñu ngi toog fi ñu war a toog jàpp suñu njàmbur concentré wu ci suñu carrière. yaa ngi comprendre. kon loolu moom yaakaar naa ni moom difficile bu fekkee ne nag xam nga fi nga war a jaar. jafewul. ndax sunu borom moom mooy yore destin yi. destin bi moo nekk len mbër mii kat carrière am dina toll fii waaye dina sooxe fii wala nangam ak nangam kii day ñëw yoonam gaaw kii day ñëw mën na ñëw ba bàyyi bëre sax mën na ci bañ a am dara ku ci nekk rek ak sa destin mais ñu ngi ñaan yàlla tamit aussi maanaam tardement bi yëpp lépp ëllëg doon bànneex. ñu ngi koy ñaan suñu borom. pare nga pour commencer ko aussi ci combat bi. commencer. maanaam sa avenir bi maanaam nga jogaat nekkaat fi nga nekkoon. ba ñu jógee yàgg na. ba ñu jógee xëy na kay. lamb ji moo kii combat yi moo am écart rek. mais ñun ñu ngi ci laajal sama gars yi bi ñu ngi ci lamb lañu xam. man lamb laa xam. dëgg la waaw. lamb laa xam donte nag am naa samay métiers yoo nga xamante ne nii maa ngi ci yëngu mais lamb laa xam. lamb macha allah. comprends nga. kon nag dañ koy gën a téye rek. yaa ngi dégg. ndax jafe-jafe day am gàllankoor day am. mais nag terewul fi nga war a dëggal fa rek suñu borom dana ñëw. incha allah waaw ci bu dëggul dégg. incha allah. waaw ñu bëri aussi nee nañ moo kale comment dire Ngagne Sène dafa taxaw mystiquement. est-ce que yow aussi yaa ngi pare wala am nga ay gëm-gëm yi nga xamante ne am nga ko ci sa croyance mbaa aussi nga am ay maanaam comment dire ay sëriñu làmb yi nga xamante ne yaakaar nga leen ba combat bi bu fekkee côté boobu aussi du la sonal. loolu ñoom ñu ñee koy bàyyi xel mais man bàyyiwuma ko xel. lu tax làmb ak loolu moo ànd de. waaw mais nit ñee koy bàyyi xel man bàyyiwuma xel loolu. ah bon. ay dafa am mystique dafa nangam. nit ñi ñoo koy bàyyi xel yow si yow laa ko sax déggee. waaw. mais bàyyi moo sax xel. gaa yi ñu ngi koy wax de. gaa yi ñu ngi koy wax de. ma ne. bu arbitre soufflé. ñun ñaar ñu kese ñooy des si géew bi. dëgg la. ñun ñaar kese doo gis benn sëriñ bu ñëw taxaw jàpp tànku kii wala jàpp tànku kee doo ko gisee. dëgg la yaa ngi dégg. donte nag la ñuy def si gannaaw xaw ma mais dama ni ñun ñaar kese ñooy des sa géew ba te ñu ngi ñaan maa ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla defal ma ci ndam lu rëy ndam loo nga xamante ni fi laay jaaree sama carrière gën a briller loolu laa ciy ñaan waaye bu fekkente ne wàllu jàmmarloo kese pare nañ ci côté yëpp waaw di nga xaar bu ñëwul ñu ñëw bu ñëwee ñu daje ak moom. lan nga yaakaar ba bay wax lii comme en tant que Ngagne Sène mi nga xamante ne dafa génn ma waxaat ko dem ñëw préparé am fi mu teg combat bi yow tam am na fi nga teg combat bi waaye Ngagne Sène mi préparé yow nga préparé yow nga bëgg nga mu mel ni aussi combat bi da nga koo jël def ko sa yëfu bopp yow kese mu mel ni Ngagne Sène daal da ngay ñëw faxas ko rek jàll. xam nga ñaari mbër yu ñaari adversaires yu dem entraîner. ba ñëw bu ma sañoon. bu ma ñëwee li ngay wax nii laa koy def faxas jàll. yaa ngi comprendre. mais dafa entraîné ji ma entraîné. yaa ngi dégg. waaye nag man li ne ci man laa xam. jéew ma xam sax li ne ci moom li ne ci man
moom laa xam te moom laay ñëw appliquer. waaw te bu ma ko fekkee day puus ma jàll. day puus. waaw. am na ñi ko fi waxoon de. ñi ko fi. am na ñi ko fi waxoon de waaye bu ñu ñëwee affaire bi métti woon na si ñoom de. am na ñu ko fi waxoon. waaw. ba mu ñëwee métti na si ñoom. waaw ñi naan dama koy puus bu ma la nee puusal nga puus. waaw puus boobu mujjul am. baax na ba jour ba ak jàmm incha allah. waaw lan ngay wax Ngagne Sène li nga xamante ne da nga koy attaqué directement. bu fekkee man kay li ma ko wax dafa leer dama ni. arbitre bu soufflé yaa ngi dégg. bu dawee ñëw ñu ma daje ak moom su xaaree ma fekk ko fa. ay combat boobu nar naa neex de loolu de loolu la gars yi di xaar moom vraiment waaw. li ma la wax kay du ma ci teggi sebere. ndeysaan. su ñëwee. ñu daje su xaaree ma ñëw fekk ko fa. macha allah am na solo. waaw. góor day dëgër. Mbor naan ngaa yëngal dëkk bi de. waaw naan naa yëngal dëkk bi de. waaw loolu moom. waaw wax nga question boobu wax nga ko ba pare boo amoon moom bi ngay wax Ngagne Sène avant combat bi waaye damay ñëw rek ci li nga xamante ne mooy sa supporter yi ana ban message nga leen di lancer. waaw sama supporter yi am na ñoo xam sax tey Guido Seras day bëre. moo tax ñu bari dañoo dem stade. fekkoo fi booy ñu bari dañoo dem stade. tey suba nii rek ñi fi nekk nii ëppoon nañ saal ba. ëppoon nañ saal ba am na ñoo xam ñu nekkoon saal ba dañoo dem stade nii. moo tax fekkoo leen fi. mais tey si suba ñu ngi la doon xaar. yaa ngi comprendre côté supporter tiituma fi. côté supporter tiituma ci li may wax daal mooy gars yi jàppale ñu nit ñuy jàppale mooy ci ay oto ak ay ticket ku ci mel ni Go Faye nga xamante ne ñoo bokk koñ bi nekk suñu grand yàgg jàpp ci suñu combat ñu ngi koy ñaan aussi mu gën a yokk jàppale bi ndax dañoo bëgg fu combat jeexee rek beneen taxaw loolu lañ bëgg. yaa ngi dégg di woo Papa Sow. Papa Sow ñu ngi koy woo ci combat bi Modou Lo ñu ngi koy woo ci combat bi Père Ba Mansour Ba ñu ngi koy woo ci combat bi Amadou Ba ñu ngi koy woo ci combat bi Grand Niang ñu ngi koy woo ci combat bi yaa ngi dégg di woo Malick Lay ak soxnaam Oumy ak Ousmane Ngom depuis Italie ki Espagne bokk ak soxnaam Khady Ndiaye yaa ngi dégg di woo sama benn rak Mam Fatou mi ngi nekk depuis États-Unis maa ngi koy woo tamit mu jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax di woo waa Mbour maa ngi leen di woo Cheikh Issa Sall maire de Mbour maa ngi koy woo ci combat bi di woo Omar Sy maa ngi koy woo ci combat bi Aswad maa ngi koy woo ci combat bi Ablaye Gueye maa leen woo ci combat bi waa Relais Teeru Mbaling Daaru Salaam Tefes Golf Jàmbaar ñëpp maa ngi leen di woo waa Sokone waa Foundiougne di woo waa Ndimak nga xamante ni mooy sama cosaan Ndimak ci Fissel waaw yow séeréer nga waaw maa leen di woo ci combat bi di woo waa Mbayeen nga xamante ni fa la sama yaay dëkk Taïba Ndiaye Minam Kër Mallé Pambal Tivaouane Thiès Gajak Diohine Tougar di woo waa Kaffrine yëpp di woo waa Sokone ñoom Pape Kade di woo waa Kër Mama Lamine waa Misra di woo waa Simon Diène Pakala fépp foo nga xamante ni nii rek fan su Mor Yékini mu nga fa rek maa ngi leen di woo waa Dafem maa ngi leen di woo ci combat bi Kër Martin Caajaay ñëpp maa ngi woo ñëpp Joal Njaanda nga xamante ne nii moom tamit sama dëkk waaye ndax samay bàjjan ak samay papa fa dëkk kon maa ngi leen di woo bu baax a baax waa Joal ñëpp maa ngi woo di woo tamit Wan Saw
Wan Sow Serigne Ndiaye xam nga di waaw góoram ñoom góoram waxat 100% parcelle bi ñëpp maa ngi leen di woo 100% parcelle bi yëpp mbëri yeeg supporters yi ñëpp di leen woo ci combat waaw di woo waaw di woo Bintu Ndiaye sama sœur tamit di ko ñaanal yàlla moom mosul teggi tànkam moom da ciy jàpp ci kër gi la dëkk waaye moom ma am combat ma ñàkk am combat. waaw maa leen di woo booy yëpp booy mafia kàcc bi tamit yaa ngi dégg ak waa daaga bi waa frontière yaa ngi dégg maa ngi woo ñëpp bàyyi ma kenn màgg daan entente 11 guy gi xam nga di woo jant bi xam nga di woo ndaal yi ñëpp. stade bi nar naa fees moom. yaa ngi dégg. avec Marie Kini macha allah. yaa ngi comprendre di woo waa Cambérène. waa Cambérène yëpp parcelle 1 ba 26 bàyyiwuma kenn. ak waa 6 waa 5 bàyyiwuma kenn ñëpp. laa woo ba Géejawaay Pikine Seras. Seras tamit dama fa am ay mbokk ay frère yoo nga xamante ne nii samay mag lañ tamit. ñu jàpp ci combat bu baax ñoom Ablaye Kama. ñoom Ndem ñoom Mang ñoom Cheikh Diop sama jarbaat di woo ñëpp daal ku lim juum. macha allah di woo tamit. jërëjëf sama supporters yi fii gars yi di ñaanal mbëru parcelle yëpp nag. ñoom Franc ñoom Talva. ñëpp képp koo nga xamante ne nii am nga combat di ñaanal tamit Giro tey combat am bii yàlla defal ko ci ndam lu sedd guy ndax borom mbaax la. wax dëgg fa yàlla kooku moom sama xarit la sama lépp la maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko ndam lu sedd guy tey ci combat am bi mu nekk. yàlla defal ko ci sutura defal ko ci combat bu oyof ci moom. bi jaay Nabil Moustapha. am na solo di gërëm ñoom Daouda. ñoom ñoom Aziz ñi booy yëpp maa leen di gërëm bu wóor ñëpp di gërëm ñoom Saliou. Jo Koso Pape Samba sama dof bi di gërëm waa koñ bi yëpp bàyyiwuma kenn di gërëm sama coach Piment Noir moom tamit mention spéciale ndax moom depuis ba ma commencé sama carrière ba léegi moo ma yore moo ma yore ci entraînement musculation de moo ma ci yor di nuyu waa Parcelles mbooloo bu baax a baax ñoom Ibou Ndiaye ñoom Oninga ñoom Gagna Fama ñoom ñëpp. bàyyiwuma ñëpp daal bàyyiwuma kenn daal. ku lim daal da ngay juum. nuyu di jaajëfal sama frère. sama frère Modou Kama. depuis Mbour nga xamante ne nii moom ak kii Mondour. gars yi ñoom ñoo yore foofu côté boobu. côté waa Mbour. ñoom tamit ñi ngi préparé pour indi ay oto ay car jóge Mbour war a ñëw si yëngal si. combat bi moom da nga war a wane sa bopp. waaw. parce que vraiment avant depuis. mat na yàgg na sax maa ngi dégg Mor Yekini dafa bëri supporter vraiment. ñu bëri aussi di wax te loolu vraiment war nga koo mën a wane aussi ci combat bi. te ñu ngi ñaan yàlla aussi lépp sotti daal incha allah. ba keroog bu ñu demee incha allah. stade bi fees dell. incha allah Bousna production aussi ñu leen di jaajëfal aussi au passage Ousseynou vraiment di ko naan rek na gën a continuer gën a góorgóorlu parce que tam jàmbaar la parce que xuus na fu gën a metti vraiment ba yàlla dogal aussi muy taxawal ay combat yu toll nii kon donc Ousseynou Bousna production ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la gën a encourager vraiment di la wax rek sa dernier mot champion. waaw parce di la que gërëm temps bi aussi xat nañu. di la gërëm bu baax a baax yow tamit maa ngi lay gërëm bu baax a baax di gërëm monde de la lutte yëpp di ñaanal Modou Lo dafa demoon umra xamaguma ndax sax ñibbisi na wala déet xamaguma ko di ko ñaanal yàlla di ko woo ci combat bi soxla naa ko ci combat bi lool nañ ñëw jàpp ci combat bi ñoom ñëpp gars yi ñoom Goro Sok ñoom Aada Boy Bawol ñëpp Blende xam nga ñëpp Ibou Ndiaye Owali waaw ñun ñëpp daal soxla naa leen ci combat bi. macha allah waaw di gërëm tamit sunu grand bi. góor gi Coulibaly nga xamante ni mooy sunu kilifa.
ay ñoom Ousseynou ki ngeen fekk fii léegi mu toog. mooy Ousseynou Seex wi. ak Assane ñoom ñëpp ñoom Touré. Ablaye Coulibaly depuis Italie. ak Balla nga xamante ne ni moom mooy dawalal. Balla Fall moom tamit nga xamante ne nii dafay sonn ci man lool kooku moom mention spéciale la moom daal bañaluma dara. yaa ngi dégg. di gërëm Demba tamit depuis Italie. di gërëm Fat Diop Diko Mbarka Yaay Cissé ku lim daal juum. yëpp macha allah waaw waa kër gi yëpp. waaw nga géré waa ji ziar soo sama yaay mère Abi Collé si. jaar si ñoom ñëpp tuuti mbay. mère Asuwad ak mère Nday Mbodj. ak sama yaay kii mère Fatim Tall. na ñëpp préparé. ñëpp daal. waaw na ñëpp préparé ñuy préparé ñëpp a ngi préparé. ñuy waajal aussi le vendredi incha allah yaakaar naa ci ngeen war a def jàkkaarloo bi. fale ca arène nationale incha allah. ñu ciy woo mbokk yi yëpp aussi mbokki amateur lutte sénégalaise aussi ñu ngi woo aussi mbokki ahlu lamb. vraiment di leen wax aussi yéen mbëri aussi ngeen ñëw foofu aussi yëngal aussi mu gën a neex rek incha allah parce que yaakaar naa boobu mooy doon dernière kii bi. waaw ñu waajal ko rek incha allah vraiment. di woo waa relais yëpp. relais Mbour. di leen woo waa ginnaaw raay ñoom Sidi Ndiaye ñoom Thiat. maa ngi leen di woo Cubu. Cubu maa ngi koy woo ci combat bi. di woo ñoom Baba Mal. ñoom Seeku. ñu gën ko xam ci Ama Balde. ak waa Mbour yëpp ak mbëru Mbour yëpp tamit. ñu ngi leen di woo ci combat bi. macha allah ñoom ñëpp Bombardier sama mag suma frère. maa ngi koy woo ci combat yi bu baax a baax. ndax kooku nga xamante ni yàgg na ma defar teranga. moom tamit maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla. di ko ñaanal yàlla bu baax a baax moom Bombardier. macha allah ñaanal naa ko yàlla bu baax. yàlla na ko yàlla defal jàmm. defal ko sutura. ndax sama enfance dama yaru ci kanamam mu am lu bari lu mu def ci man. comprendre nga. am lu bare lu mu def ci man. wallahi daf ma doon jàppale ci côté yëpp. wallahi macha allah daf ñu yar. tette ñu. yaa ngi dégg. yërëm ñu. am lu bari lu mu def ci ñun. kon maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm te lafal ko cat. allahumma amiin bi jaay Nabil Moustapha. jërëjëf. kontaan naa bu baax a baax ziar naa ñëpp. jërëjëf naa leen bu baax a baax jërëjëf. acca jërëjëf.